waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar. dafa am boroom xam-xam boo xam ne dafa wax ni laa taqlaq min tadaabiri albashar fa aqsa ma yastatiicuuna fi'lahu huwa tanfiidu iraadatillah. dafa wax ne bul nekk di fër-fëri wala ngay tiit wala nga jàq wala ngay xalaat pexe ak yi ni doomu aadama yi nas jëmale ko ci yow. nee na doomu aadama yi li gën a kawe ci liñ man seen nas yooyu seen pexe yooyu ñuy def mooy àggale ak dëggal lu suñu borom dogaloon ba noppi. loolu nag moo tax ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne ma ngi ci dayob fa nga xamante ne fii la boroom xam-xam boobu di waxee. moo tax lépp loo xamante ne lu bàyyi koo ci doomu aadama la jëm si ci moom seey gi mu seey ci boromam ak bàyyi gi mu bàyyee boromam léppam moo tax mu wan la ne la yaa ngi jëflante ki nga xamante ne moo ma bind moo ma sàkk te kooku képp koo xamante ne yaa ngi ko songu wala nga bëgg am wala nga am yéene yi dugg ci loo xamante ne moom def na ca lam cay def ba noppi yow yaa ngi am jafe-jafe ak suñu borom subhanahu wa taala moom. ndax soo doon jël benn misaal rek moom sëriñ bi am na foo xam ne maa ngi fay wax ne lam axafa aduwan walam arju sadiqan. yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko neex ci coobareem nga xam ne mooy mooñaale nit ki lu ko neex mu mooñaale ko ca moo def man ragaluma ab noon yaakaaruma ab soppe. loolu xam nga mën naa dugg ci biir wax jooju ragaluma ab noon yaakaaruma ab soppe. lépp loo xamante ne doomu aadama ji mi ngi koy def natt na ko moom sëñ bi delloo ko ci suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo yebal doomu aadama ji day ñëw rek ngir mot li bëgg-bëgg suñu borom subhanahu wa taala. moo tax ab tolluwaay la bu kawee kawe Sayyidna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu waxoon na ne su ma toogoon di bëgg a jëmbat ak taatu tàndarma xam nga arab yi tàndarma dafa bokk ci seen aada ak seen environnement moo fa ëpp moo tax li ñuy misaal da cay bari. mu ne bu doon bëgg jëmbat ak tàndarma gis asamaan si dagg di rot ma gis suuf si di lemu wut si ma nee na du yàq ci li ma doon def dara raf sax du ma ko def ndax damay xam ne lii am suñu borom subhanahu wa taala rëddoon na ko ba noppi. tolluwaay boobu nag moo tax ku mel ne si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu di wax ne képp koo xamante ne yaa ngi jug di léwtoo ak moom seey gim seey ci boromam bàyyee gim bàyyee boromam lépp amul jañ amul ñoddi amul lu koy naqari. su fekkente ne yow jug nga jëm si ci moom amoo moom jafe-jafe yaa ngi am jafe-jafe ak kooku nga xamante ni mooy suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom la seey ci moom. te loolu wax naa ko sànq tafwid dafa am fanaaw nag moo gën a tey yéeme fanaaw moom boo fa àggee te amul jenn daraja ju ñuy jàpp ne nit mën na faa àgg suñu diggante ak boromam ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul radiyallaahu anhu àggu fa. fanaaw nag danga dul mën a tàqaleeti ñaari mbir ne lii la lee la danaa ci joxe benn misaal bu gàtt rek. xam nga néewaa na nga gis ci borom xam-xam yi wala nit yàlla yi koo xam ne dafay wax ne suñu borom dafa nocc ci man yarub doomu aadama bi nga xam ne moom la ma samay waajur yaroon di yarub nit ak doomu aadama ni ñu ko xamee yaral ma boppam néewaa na lu ñu ko gis. te am na fu muy wax ne tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamut. te loolu ñi ngi nettali histoire boo xam ne digganteem ak benn naar la bu ko fekkoon ci benn barab ay fel sam ko raf sax defu ko te naar bi moom liit yi ko taxoon a jug mënu ko wax sëñ bi ndax barab bi mu ko fekk. bu bëggee bu tegee tànk felee sam ko mu teg beneen tànk mujj nag bàyyi la ko taxoon a jug laaj sëñ bi ne ko lan moo waral lii melokaan yu ma la fekk ci la ko sëñ bi tontu baat yooyu ne ko yarub suñu borom subhanahu wa taala moom laa amee jamono yi ma toll te yarub suñu borom yëmut ak yarub doomu aadama moom yóbbi melokaan bii nga fekk. moom sëriñ bi day ak li ko noon yi def lépp teewul soo demee ci xaside googu di muxaddimatul amda fil masahi al miftah sëriñ Tuuba
ma nga cay wax naan afawtu an il aadaai turran li waji man nafaahum li xayri sarmadan la suadfa. kon moom gis na ne yàlla moo soril noon yi ci moom moo leen moo dox seen diggante kon wëlbatiku bàyyee leen ak yàlla dafa mel ne daf leen wëlbatiku bàyyi ne man jéggal naa leen waaye kon loolu liñ ciy dégg rek mooy tooñ gi nga tooñ nitug yàlla ca buñ ko fii ca mooy sëriñ bi radiyallahu anhu moom déclaré na jéggal naa mën nañ ko tuddee afuun am maanaam jéggal gu matale ñi ko tooñoon ñépp waaye nag nit ki nga xam ne moom dafa tooñ ca suñ boroom wax ne kii ku ko tooñ maa déclaré guerre loola moom diggante yàlla la ak ki nga xam ne moo wëlbatiku dal tooñ ki nga xam ne nitug yàlla la kon muy ñaar yoo xam ne bokkuñu tooñ gi nga tooñ nitug yàlla nit ki moom jéggal la ko muy Sëñ Tuubaa jéggal na noonu yépp waaye nag yàlla moom ci coobare mooy xam na muy jëflantee ka ko tooñ ka ko dëkk moom yàlla kon loolu njëggalu sëriñ bi mbirum sëriñ bi la ak ña nga xam ne ñoo ko tooñoon waaye ñu wëlbatiku tooñ yàlla ñooña seen mbirum suñu boroom la ak yàlla moo tax nga gis ne bari na ci loo xam ne gis nañ ko ci nettali ñoo xam ne tooñoon nañ ko waaye moom ginnaaw jéggal na ñëpp waaye ñu ci bari am na ci ñoo xam ne suñ boroom négawu leen ëllëg seen mbugal ak seen coona fii ci àdduna la tàmbulee ndax ñoo dëkk suñ boroom ku ko dëkk xam nga ne danga daanu kon loolu ci gàttal mooy dégg-dégg bi ñu am ci bayit yi nga xam ne sëriñ wax na ko muy biraazuman ak wëlbati gi nga xam ne wëlbatikuwaat na ko jéggal na ko noonu yi liñ ci jàppee mooy moom toppul kenn dara waaye nag ñi tooñ suñu boroom moom ñoo ko suñu boroom moom moo xam na muy jëflanteeg ñoom ci maandoom wala ci ngëneelam ci lépp nag tege ci coobare yi suñu boroom subhaanahu wa taala. afawtu an il aadaai turran li waji man nafaahum li xayri sarmadan la suadfa. afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa. dafa wax ne jéggal naa mbooleem kuy samam noonu ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci ñoom moo ma leen dàqal teg ca ne lastu adfa duma koy fayantoo wala boog duutuma fayantoo loolu ba tey ab tolluwaay la ndax seeni teggin seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala ak li ñuy wut ci seen borom mayu leen ñu toppante ak jenn doomu aadama moo tax jéggal gi nga xamante ne moom la jéggal noonu yi day dellu si ci tolluwaay yi nga xamante ne moom la toll moom si Ahmadu Bamba ndax ku ne xam ne nit tooñ la nga ne ko baal naa la danga ko faral di gis ñu ne loolu day jikko yi ku baax la waaye yaa ngi ko xamee rek ci yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moom la doomu aadama di seq ak morom ja waaye koo xamante ne sëg dund suñ ko xaajee ñetti xaaj yow gëstukat nga sañ bay daanaka mën naa wax ne ñaar yépp ci jalgati ay àqam ak tooñ ko ak def ko lépp loo xamante ne jàpp nga ne lu ko war a naqari la wala fii la bëgg jëm nga jëmale ko ci safaan ba wala gis nga ne lii la gën a bëgg nga ne xëy tey naa ko xañ bu fekkee ak dundam ñetti xaaj la ñaar yépp daanaka ci loolu la ko def loolu ba tey day dellusi ci li ma waxoon sànq histoire nit léegunu koo xam ne jaar naa ak ay nit foofu ba noppi di ko jégal leen loolu gis dégguñ ko fenn fekkee am na néew nu amut waaye dégguñ ko fenn kon googu tooñ du tooñ koo xam ne rek ni nga ko xamee nga xam ne doomu aadama léeg nga gis nit ku baax wala nit kuy wut yàlla nga tooñ ko mën la jégal naa la lii day tooñ koo xamante ne dafa jéggi ak tooñ mu des nag li nga wax sànq ndax ki nga xamante ne nii jëflante na ak moom ba sëñ bi ba mu jéggal ko ndax tooñaange ga dana fa des wala déet dafay des bu wér a wér sax loolu mooy li wér ndax sëriñ bi dafa def li ko war digganteem ak boroomam ak li ko war àqi doomu aadama mi nga xam ne dafa néew doole waaye suñu borom nag fa muy àttee dafa ëpp doole foofu li koy firndeel waneen bayit la woo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko waxal boppam shaqaa uman lam yaxwani xat kutiba ki nga xamante ni daf maa sopput ak texee dem ak ñàkk am lam bëgg ëllëg lu suñu borom bind la ci lawhul mahfuz ba noppi te fële afawtu anil a'daa yi la wax saxal na ne ñi ay noonu lañ te ki ma sopput it mooy am noonu yaakaar naa ne ki ma sopput moom day faaw day texee di suñu borom subhaanahu wa taala bind na ko te du ko far mukk fa nga xamante ne lu mu fa bind du ko farati fa la ko bind kon ba mu ne jéggal naa noonu it kenn wérantewul na am noonu la
ka muy jégal am noonu la moom saxal na ne foofu am noonu la fii saxal na fi ne képp koo xamante ne danga koo bañ te am noonu mooy ki la bañ rek képp koo xamante ne danga koo bañ suñu borom subhanahu wa taala saxal na sa texeete. beneen bi ci topp it boo delsee ci alxuraan suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy xamal ne képp koo xamante ne moom moo la féetewoo su doomu aadama jëlee lor jëmale ko ci yow moom suñu borom subhanahu wa taala la war ci la nga waroon def sa digganteeg nit kookee moom suñu borom subhanahu wa taala moo la cay wutu te ku nekk xam na ne doomu aadama bu defee lu baax lañ ko cay fay bu defee lu bon lañ ko cay fay te nitu yàlla koo xamante ne digganteem ak boroomam lay xeeñtu amul lenn luy niroog xeeti ak doomu aadama wala yelleef wala moomeelu doomu aadama goo xam ne dana ko jalgati yow nga dikk tooñ ko tooñaange yu kawe kooku jëf ju ñaaw la te jëf ju ñaaw suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne nit ki bu ko jëfee dañ ko koy fay. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñii joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere bi soose yóbbu gabang boole koog baraama siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll fuuta tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar